Sohna Sy mom moy présidente de la commission féminine bu UGTL wayé ci législative yi ñu dëgmal Marisol Ndiaye mom mo nek ci ñentelu place ci liste nationale bu coalition gagnante Manko Wattu Sénégal wayé position bi dafa melni jaxlul ben yoon Sohna Sy Marisol Ndiaye jappané coalition gagnante Manko Wattu Sénégal limu def lolu rek le parti démocratique sénégalais bu mu bayé ko mom dan def lo ak mom ndax man ndaw la jité kourolu ndaw yi jigen ñi ci biir parti démocratique sénégalais tay ji ñu dem ak coalition mu nek waxtaan bo xamanteni ñepp tay dama nan fédérer na ñom ñepp seen wax ci ben muy jox ndaw ñi place bi pédès tamon di cërele ndaw surtout ndaw bu jigen mais tay bo xolé coalition bi yépp andando nañ fekk ci pédès ci jëfine bu mu daan def moy jox ndaw cërem jox ndaw gëddam ba mën leen investir ci position yo xamanteni buñu démé assemblée aussi dinañ honorer jeunesse bi mais ku gis ben Toussaint Manga bu tok assemblée nationale di nga né c'est la jeunesse qui est là ku gis ben Marisol bu tok assemblée di nga né c'est la jeunesse mais bo démé dans les listes départementales aussi nga xol ñu am kaawu Jigen Chor jeune fille mo fa génn elle a 27 ans buñu démé ci coalition benno bokku yakar limu jeune ñu investir ci députation bi ñom dañu japp né dañ ko wara relativiser ndax ci sénap coalition nekul investiture rek ci lañu mëna promouvoir jeune mam buna massal di 16e ci liste nationale benno bokku yakar japp né jeune téw ñu bax ci liste yi ndax ndaw yi waxuma la ci liste nationale bi mais bo démé ci biir réew mi da ngay gis ay ndaw yo xamné dañ leen tabbu comme ay à la députation au niveau départemental lolu day ciirel né a pari bu am solo ak yakar bu am ci ndaw yi ak wet gum leen wet lolu motax bo jele exemple département Linguer bo fa demé ñaar ñin fa tab ay ndaw la mu yoro so muy aniy mbeng nga dem fu melni Vilingara kañ fa tab jigen la ndaw la nga dem Malem Odar kañ fa tal jigen ndaw la nga dem Pikine nga demat ci liste nationale bi man ma ngi ci Zator Mbay mi ngi ci Yaya Diallo mi ngi ci Marie Françoise mi ngi ci ak yenen ndaw yu ci nek donc pour woné que na benno bokk yakar ciir bu am solo la jox ay ndawam té mënuñu tab ñepp way dina xol ci ñom par rapport ak mbir mi nu mu teggé ñenn ci ñom ñu jël leen pour ñu représenter ndaw ñi ndaw yi don ay atout pour parti ak coalition politique yi rawtine ci élection présidentielle yi ñu teggmal ana lan da leen lu sabab présence ndaw ñi ci liste électorale yi pouvoir ak opposition ku nekk am ci sa xalaat politique mom mbiru rapport de force la té ku nekk da ngay xëc mbaj mi jëmele ko sa ko bu xolé tay ndaw ñi ni ñu toll kar ma sha Allah ciir biñu leen wara jox ñu leen ko ndax ñun ndaw ñi ño wara liggéey pour ñu institutionnaliser suñu représentation ou suñu responsabilisation ci hémicycle ou bien ci élection yépp comme niko jigéen ñi défé suñu yaay yi man dama gis que ni bokkon na seen bëbët parce que tay bo xolé ñi and ñëpp dama naan ñi mu and ño wara and Moussa Diakhaté jeune mo ngi bir bokk gis ak ñeneen parti yo xamanteni ñom ñep indi nañ seen ndaw Mamadou Diop de Croix donc tay bo xolé ku si nek rek même bu fekkenteni won do amé won do wa won démé nonu tay ji ñun ñep teunku nañ fekk ci CPD ci liggéey bobu daan liggéey ba nga ñu ci côté pouvoir bi wala ci côté opposition bi ndaw ñi ñu ngi gën di ragneeku ci scène politique bi ñen ñi am nañ ci ay position yo xamné mën na leen yobbu assemblée nationale wayé benen laaj bi sampu moy ndax jotul jeune def ñu jigen ñu def xex am parité mu ci assemblée nationale ak fenen fo xamné instance de décision la